mbokk yi asalaamaaleykum daal leen jàmm ci seen xibaari météo ñu leen di yeggal ni dënnu yu taw yooyu di ànd ak dënnu mi ngi wéy di fi desandi ba tey rawatina dëkk yi nga xam ñoo fare ca bët saalum réew mi te loolu mën na dem ba laal dëkk yi nga xam ñoo fare tuuti ci diggi réew mi suba incha allah ñoo ngi xaarandi asamaan soo xam ne dina xaw tuuti ñàkk ay niir waaye loolu nag ak tuuti tàngoor ci loolu nag dinañ ko nemeeku ci dëkk yi nga xam ñoo fare ca bët gànnaaru réew mi. mbokk yi ñu xool suñu naataal image satellite ak ngelaw li di alizé di wéy di ëpp bu baax li nga xam ne mooy dëkk yi fare ci peegu géej bi mousson bi nag naa di dugg si waaye dugg si boo xam ni mi ngi ànd ak tekk ak tey nànk-nànk waaye mbokk yi si wàllum asamaan daañu gis asamaan soo xam ni dina am ay niir yoo xaw a takku rawatina nag ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi te loolu mën na dem ba laal tuuti dëkk yi nga xam ñoo nekk si diggi réew mi ci wàllum température lu ko dalee guddi gi jàpp suba incha allah ñoo ngi xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar jàpp ñaar fukki degré ak ñeent mooy température nga xam moo nar a gën a néew te loolu diggante Mbour Ndakaaru Thiès Louga jàpp noonu ba ci Ndar Géej ci digg réew mi diggante Kaffrine Tambacounda ba ci Kédougou waaye nag dem ba ca Matam fu mu nar a gën a tàng guddi gi nag ca Bakel la ndax foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ñaar fukki degré ak juróom-ñeent jàpp ñaar fukki degré ak juróom-ñett diggante Sédhiou naka noonu dem ba Kolda. digg réew mi température dina xaw a yeme may ndax dina dalee diggante ñaar fukki degré ak ñeent ca Linguère jàpp ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ca Podor mbokk yi suba incha allah buñ see yegsee incha allah température dina xaw a yéeg tuuti ndax ci guddi tam Matam foofu dañ fa am ñeent fukki degré ak ñeent mooy tàngoor bu na xam dina xaw a tar loolu ñeent fukki degré ak ñaar ca Podor ñeent fukki degré ak benn ca Bakel waaye ci bët saalum réew mi diggante Sédhiou naka noonu Kolda dañ fa am ñeent fukki degré fanweeri degré ak juróom-ñeent mooy tàngoor boo xam dañ ko nemeeku jàpp fanweeri degré ak juróom-ñett diggante Ziguinchor naka noonu Kaolack dem ba ca Kaffrine diggante Tambacounda jàpp Kédougou fa température mi dalee foofu fanweeri degré ak juróom-ñaar jàpp fanweeri degré ak juróom-benn ca bët saalum réew mi la ñuy desandi mbokk yi ndax foofu dañ fa nemeeku ay taw yoo xam dina na dënnu diggante Kolda naka noonu Tambacounda dem ba ci Kédougou taw yooyu nag mun na dem ba rogalaat ba dem ba yegg si ci digg réew mi diggante Fatick Kaolack naka noonu Kaffrine dem ba ci Matam ci bët Saalum bët gànnaar réew mi foofu dañu fa am tuuti asamaan soo xam dina am tuuti tàngoor ak ay niir yoo xam tuuti niir rek yuy doxantu te loolu nag ba ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci wetu géej bi Ndakaaru naka noonu Thiès jàpp Mbour dem ba ci Ziguinchor ak Sédhiou ci wàllum température yi ba tey foofu dina xaw a dal tuuti diggante Ndakaaru ak Mbour ndax foofu dina dalee diggante ñaar fukki degré ak juróom-ñett ci Ndakaaru jàpp fanweeri degré ak ci Mbour fanweeri degré ak ñaar jàpp fanweeri degré ak juróom-ñaar mooy température yi nga xam moo nalee diggante Ndar Géej naka noonu Thiès Louga Fatick jàkk dem ba ca Diourbel mbokk yi lii moo gën a fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégte leen ko ñu leen dox dig daje incha allah ba ëllëg jërë ngeen jëf.